Universelle Vision. V Universelle Vision. asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen YouTube bi Universelle Vision ñëwaat na ak yéen nag ci seen beneen numéro émission jigéenu jàmbaar nag comme ni leen ko daan waxee rek soo ko déggee mooy jigéen ñi nga xamante ne si nii dañuy teel a xëy tey guddee wàcc jigéen ñi nga xamante ne si nii xaaruñu daraay góor jigéen ñi nga xamante ne si nii dañuy liggéey ngir jàppale seen bopp jàppale seen borom kër jàppale seeni doom jàppale seeni famille tey nag suñu émission boobu moo waral ñu invité ki nga xamante ne si mooy Khady Diop nag di jigéenu jàmbaar jigéen joo xamante ne si day yëngu ci wàllum commerce bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo soxna Khady ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu soxna Say. jëkkati si micro. maa ngi lay nuyu soxna Say. maa ngi leen di am jàmm bu baax. di nuyu yëpp di leen sant di leen gërëm di jaajëfal. waaw ginnaaw bi Khady Diop nuyoo ñu ngi koy delloo nuyoo di ko jaajëfal ci teew gi mu teew suñu plateau bi Khady Diop ñu bëggoon a xam en tant que jigéenu jàmbaar ak jigéen di xëy di teel a xëy di guddee wàcc liggéey ni mu méttee nan nga ko gisee nan nga gisee jigéenu jàmbaar yi. dañuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw jigéen moom bu jombale sa bopp benn métier. mu des jàmbaar moom jigéen moom du jombale boppam benn métier daal. métier boo xam ne daal liggéey la rek daal bu lay may xaas pare waroo koo jombale sa bopp daal. ndax yaakaar naa liggéey moo gën ñaan. ndax booy liggéey di ko diin sa bopp di nga am respect sa bopp. te aussi tamit liggéey booy def. waaw nit moom loo def lu dul liggéey yàqu nga ko. waaw nit daa war a jàmbaare ci boppam bu baax amul góor amul jigéen. kon daal noonu rek la dañuy góorgóorlu rek tey guddee wàcc ñu indi rek ak suñu njaboot suñu waajur. macha allah teel a xëy guddee wàcc wóor leen indi jox seen i njaboot ak seen i waajur kon nga xam ne jigéen ñi kenn doon leen a jàmbaar yow Khady Diop lan moo la poussé pour nga dugg ci métier lu jiitu avant bi nga gën a nekkee xale la wala lan moo la poussé daal pour nga am métier. man nag moom dëgg fa neex yàlla dama mës a bëgg liggéey. dama mës a bëgg liggéey moom digg ba ma nekkee xale ba léegi. dama mës a bëgg liggéey boo xam ne moom sama yëfi bopp lay nekk. aussi tamit sama yaay tamit benn dugub loolu daal moo tax ñun jigéen laa daal moo tax ma xalaat loolu rek te bëgg métier sama yëfi bopp ndax moo lay yokk jom. waaw. ban métier ngay def. man maa ngi def commerce. da ngay commerce. wàllu njëndam jaay daal ci ngay yëngu. waaw wàllu njëndam jaay ci lay yëngu. ñun ñu ci mel ne yan. ci mel ni comme gàllaay bi ma sol. blouson yére yëpp daal damay jaay yaatu ne vente en ligne laay def. damay jaay cuub damay jaay jesner damay jaay tamit verser yëpp daal man foo ma woo ci jaay bi rek ma woo la. ndax mu laa gën. yow daal yaa ngi ciy lépp fu mu la woo ci njaay mi ba ci li nga sol nii yaa koy jaay. waaw li ma sol nii maa koy jaay. yéen fu muy jógee. léegi li mu jógee Turquie léegi mu jógee Dubaï si ñaari réew yooyu daal man sama bagage yi dana jógee daal foofu daal laay gisee. gis nañ la nga ne bagage yi li nga sol nii ak yu ci mel ne yenn yoo xam ne day jógee Turquie yii di jógee Dubaï ndax yow yaay demal sa bopp di voyager di wutali sa bopp marchandise wala dafa nekk loo xamante ne loo koy andi loo koy jaay. noonu dañ ma koy indil ma koy jaay. damay def gis nii rek ma daal di xool recette ñu boole ma benn fournisseur rek ma wax ko daal may indi ma daal di libéré samay clients. mu mel ne vente en ligne bi dafa am solo léegi ci métier bi parce que yaa ngi ne da ngay def say statut nit ñu xool statut yi gis commande bi nga daal yow tamit ko daal di commandé yow tamit nga daal di koy dem wutal leen ko andil leen ko vente en ligne bi lan la yokk ci commerce bi. parce que vente en ligne moom fu mu toll nii moo gën a dox place moom. bu ñu waxee dëgg rek di nga mën a jaay ci vente en ligne mënoo koo jaay ci sa place ndax vente en ligne bi nekk na loo xam ne moo gën a yomb tamit aussi tamit ci liggéey bi. ndax nit ki da ngay estati léegi mu daal di la Khady lii laa bëgg nga daal di dugg biir Dakar daal di wote laaj amul Dakar nga xool si fournisseur bi am ku mel ni Dubaï ba Turquie daal di xool ci ñooñu fekkee ñooñu am nañ ko wax la fekkee amul tamit nga wax ko na xaaral tuuti daal ay vente en ligne daal macha allah. ñoo gën a yomb yow dafa mel ne comme ni ngay waxee da nga am dafa am client yoo xamante ne si ñoo nga am Turquie yoo xamante ne si ñoom ñoo lay wutal foofu ay bagages. seen relation foofu noonu ndax duñ ci teg intérêt bu bari pour la déranger boo ñëwee ci fii nga koy jaay doo ci am bénéfice bu métti. non non nga am Turquie direct sax moo gën a yomb ko fii ndax fii dañ lay jaayee moyen de 25 000 boo demee Turquie mën nañu ko jaay moyen de 15 000 ba 20 000 daal mën na faa yem mais Turquie la gën a mooy cher nga wute ko fii. mais intérêt bi ñu ciy teg bu bari.
non non bu dee tukki intérêt bari bu dee commerçant yi nekk fii moom la seen ki intérêt gën a mais bagage yi yaa koy paasal ñu ñëw wala moom nu muy demee. non yow yaay paas yow yaay def frais d'envoi yëpp yaa koy def yaay envoyé yaay fay sa cek mu ñëw mais lépp li nekk taalee ci la bokk la. li muy nga def exposé jaay. bu ngeen di exposé jaay. wala soit sa client yi nga xam ne ak sa client yi nga xam ne dañoo kii woon toog xaar la nga dem yóbbu leen ko libéré leen ko ñëpp ñu dem. bu dëkkee nga daal di wër dugg si client yi nekk nga jox ko commande am. waxee moom léegi yow nan ngay dundee client boo indee say bagage jox leen xam nga joxe neex na waaye fayee ko dafa metti ndax sa client doo am ak ñoom problème ci wàllu fay bi. mais si da ngay am ci problème kay ak ñoom bu baax sax ndax léeg-léeg ñu jël ko di la wër walaay mais jaaykat bi moom daal yow daal yaay ànd ak sa coopération yaay ànd sa kii tamit patience tamit non sinon boo ko def rek dañu bari dinañ la sikk. ban problème nga mos a am ci yu mel noonu jox nit mu nekk sa jël sa marchandise war laa fay te fayu la. loolu bëri na ñun commerçant yi ndaw yi ñun ñëpp loolu la ñuy jooy jël suñu bagage duñ ñu fay ba pare tamit buñ jógee tamit dañ ñu fay wàcc dem xooliwaat suñu morom amaana buñ ñu fayoon sax dana neex mais duñ ñu fay wàcc dem fayaat suñu morom yoo xam ne tamit moom lañ dem jigi jiwaat pour ñun daal mooy loolu daal ñun ñi daal mooy jël sa marchandise imagine jël sa marchandise utiliser ko war laa fay ñu la buñ bëggee jënd dem feneen wala lu ci mel ne comme léegi li comme vente en ligne bi nga statut ñun nit ki gis ko au lieu mu ñëw jënd si yow laaj la prix bi capture ko dem jënd jee ko feneen xam nga yooyu yëpp xam dafa metti ci ñaay des fois dañ leen def ay gestes yoo xam ne neex si yéen. loolu moom am na moom say boobu moom moo gën a def sax tax dañuy toog woote naan la lii li muy jaar lii lu muy def nii lii lan lay def nga waxaale ñoom di prix ba jub ñu naan nañ jëm seeti say ndax say moo gën a yomb xale li ñu teg ci bagage am dafa bari. te dañ lay enquête ba xam prix beeg mu ngi leen yëpp ñu suuf la dem feneen. bëri na man bëri na sama ami de WhatsApp yoo xam ne ñëpp dama leen a bloqué ci loolu pour dootuñu gisati sama statut ndax buñ ko gisee dañ koy yóbbu feneen dem wëri ji ko foofu buñ dee wër nag ba tëlee ñëwaat bi ñeekuwaat ñoom ci yow ñun daal commerçant yi ndaw yi nit ñeen ñi xawaay na dañ lay lekk ba mu neex ba mel na xaas teñ sa biir poche booy ñëw di fayeeku ñu lay waye di loo wala di la ñàkk loo fay te boo waxee ñu ne kii dafa ñàkk kesa dafa xamadi nu muy joxalee ak nit ñi rafetu pour que ni yow yaa ngi doon fayeeku le 10 ndax délai moom la 5 la yem ba le 10 mën nañ laa yóbbu ba 2 mois ngay naxanteeg ñoom ba léegi-léegi yaa ñu jéem a salaat bàyyee naa yàlla li ngay perte daal moom li ngay gagné. ay ñun commerçant yi moom dañuy perte mais boo xëyee journée ni muy demee boo xëyee daal di comme ni nga war a defee sa journée yëpp nooy commencé nooy débuté kii bi journée bi ak travail bi. parce que boo amee commande bu fekkee da nga am commande da ngay teel a yeewu dugg biir table xool li ngay xool bu fekkee. mu mel ne am mu mel ne am. allo asalaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ bi. waaw allo. allo oui. soxna si na nga def. maa ngi fi maa ngi si jàmm. ça va sant yàlla maa ngi en direct ci jigéen jàmbaar. waaw yaa ngi en direct Universel Vision émission jigéen jàmbaar. ah waaw. dama bëggoon xam. man Ablaye Diop la nag. Ablaye Diop fooy wootee. man maa ngi wootee fii ci Pikine. Pikine. ñu ngi déglu sa xalaat ci émission bi. waaw émission bi d'abord dafa nekk loo xamante émission bu intéressant la. ñu yàgg ko suivre nag bëggoon see joxe sunu petite contribution. yow rek la ñuy déglu. waaw di wax si soxna Khady Diop moomu toog. di wax jigéen gu jàmbaare la. macha allah. waaw booy wër jigéen jàmbaar moom jàppal parce que wax dëgg fa nekk yàlla ba ma ko xamee ba tey. day teel a xëy di guddee wàcc. waaw te en plus li ci gën a neexati moo di déggal na ay waajuram. sëñ bi fi nga nekk dafa am bruit boo mënee nga déplacé wu pour ndax ñu gën a dégg li ngay wax. waaw. waaw mu mel ne kooku fi mu nekk dafa am bruit xam naa dañ koy bàyyi mu dem bu fekkee ñu daal di xalaat suñu beneen keneen kuy dugg ci ligne bi rek war a def témoignage ci ki nga xamante ne seen mooy Khady Diop xam naa ñi war a dugg dinañ bari parce que moom macha allah jigéenu jàmbaar lañ te ay famille ñu ngi koy seetaan ay client am ñu ngi koy seetaan ay xaritam ñu ngi koy seetaan am kii Khady bu ko defee ñu dellusiwaat ci question ba tey ñi nga xamante ne si ne ñu ne dawloo ci kii bi. ñooñu moom dañ lay dawloo rek dañ lay liggéey bàyyi yàlla. dem xoolaat leneen bu ëllëgee nga bañ leen a joxaat sa bagage mais dañuy toog benn instant dañuy ñëw fay la mais buñ fayee dañuy bëgg mu ëpp lañu jëloon. yow nag bu fekkee tamit jaaykat boo xam ne mus nga danga war a jël di la fay nga téye ko ba mu dëgër buñ ñëwaatee di la lekk
ngeen leen joxe leen avance ba fay ba mu mat ba bàyyi naa la ndax affaire dafay mel ni gën a muusante lay doon parce que ñoom dañu lay bëgg di la utiliser di jël sa alal di la teg xel loolu la noonu tamit moom la moom loolu moom lañu lay def moom fii Sénégal moom looloo fi ëpp dañuy ñëw jiib laa teg xel wala soit ñu xool keneen koo xam ni mooy loolu wala diw jaaroon na fi moo gën a yombale bu ko defee yow da ngay daal di ree yow jaaykat bi da ngay ree nga noppi toog di ko xaaraat te bis boo ko xaaraatee ba yàgg dina ñëwaat yàgg dina ñëwaat boobaa bu ñëwaatee nag yaay xam sa bopp bu baax a baax xam baax li ngay doxalee xam baax li ngay doxalee yow nooy kiwee njaay bi day engrais ngay génne wala da ngay joxe bëccëg comme ni ko ñeneen ñi defee parce que gis nañ ni max à chaque fois da ngay nekk di dem di encaisser yooyu lan moo waral loolu parce que boo toogee nii weer ñun la weer lañ lay fay weer bi dee ñun la ko fay 3 mois day am ñoo xam par fin de mois waaw am na ñoo xam par fin du mois la ñuy fay am ñoo xam ne mais daal ñuy fay bëccëg ci côté ba muy jaayee man mooy si kambaaw ñooñu moom mention spéciale laa leen di dugal waaw mais yeneen nit ñi nga xam ne moom nit ñi dama leen dama bàyyi bëccëg dootu jox te benn bëccëg parce que tax ma bàyyi bëccëg du samay moroom bëccëg moom la ñuy dugal too fukki fan joxe sa 250 toogaat yeneen fukki fan joxe sa 250 mën naa wax ni weer bu ñu ko calculé 1250 lañ may jox ndax semaine ba semaine bi loo xamante ne yaa ngi jël valeur 20 000 30 000 ba 50 000 ne danga koy def bëccëg 500 boo joxe tey suba doo joxe mais kañ lay mat bon xam nga sénégalais moom noonu la def lay moom day xool rek moom soit nu mu mënee naxee morom bëgg dund ci kaw nit ki bëgg dund ci kaw nit ki te dafay xam fu matériel du jógee exact day xam qualité bi muy jënd day xam da boo waxee ñun la bëgguñu kan qualité lañ bëgg soit dañoo wax ne lii daan jaayee ñoom ñi dañuy xool loolu lii la ñuy jaayee mais dañuy waxaale ak yow ci yow ba noppi nga ñu joxe sa bagage man de ma part personnelle man moom baax na man moom su ma waxee dëgg nag yàlla man sant ñu yóbbu seen passage moom ma yóbbu Sicap Mbao ma fay dem di fa liggéey ci sant waa Sicap Mbao waaw moom ma boole waa marché Sicap moom lan la ci yow moom sama wujju peccor ga mag la te defee ngoog nag wujju peccor ga mag boo xam ne moo yóbbu wujju ga ko wujju peccor goom fa muy liggéeyee boole maag tamit ay nit ñu baax nit ñu am sutura nit ñu diin nit ñu am personnalité seen bopp te fi bëgg lu baax te nangoo fay kooku moom dama koy beral mention spéciale waa Sicap Mbao grâce à ñu macha allah nooy dundee en tant que commerçant bu ndaw bi doogu jóg bëgg a liggéey ngir amal sa bopp bëgg a liggéey ngir taal nit ñi ñu lay fakkatal loolu de moo fi ne loolu doo nga fi ne mais yow nag yaay def loolu lépp ci yàlla suñu borom daal di wéeruwaat ci yàlla suñu borom xoolal yàlla bu baax xam ne boo jàppee ci yàlla lu la leen fakastal yàlla bu la fakastal loolu doo daal da ngay jéem a mooy ci suñu borom bu mu dëggal day ñaan ko rek moom tamit toujours mu lay suturaal macha allah mais en tant que bu ñu duggee ci jigéenu jàmbaar ñu laal tuuti ci Khady Diop lan nga gën a fonk ci dundam. sama dund moom maa ngi gën a fonk sama yaay ak sama papa. macha allah sa yaay sa papa. an sa yaay lu fi. sama yaay waa sa papa. sama papa yàlla na ko yàlla yërëm. macha allah yàlla na ko yàlla yërëm comme tey li ngay am nii sa yaay nga koy bokkal. sama yaay laa koy bokkal. sama mag sama rak sama famille ndax ñoo laa sama mag sama rak sama famille ndax ñoom laa ak sama doom bu ndaw bi ma mën a jox macha allah à chaque fois suñu déggee ñu dem xool benn élément xam naa surprise lay doon ci yow nag bu ko defee ñu daal teg suñu élément nga daal seetaan ni ñëw daal ci commentaire. aleykum asalaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu leen saagal ci ñëw bi ngeen ñëw waaw Khady Diop moo ci wax moom dama ciy sawar parce que Khady Diop sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mu toog si man waaye ku baax la ku nangoo liggéey la ñu ngi jaay ay yére ak ay ensemble mais li muy jaay wax dëgg neexee yàlla rek xañ ko kenn surtout man dama jël lu ma neex te lu ma neex lay fayee alalam boolewu ko kenn suñu soxlaawee moo ca gën a gaaw suñu amee xewit moo ca gën a gaaw Khady Diop ku baax la ku nangu la jàmbaar la tamit ku fonk liggéeyam la ku respecté boppam la dañoo bokk ndey baay man ko naw loolaa ndax ku am diine ku am lislaam la baax na torop na fooy takk baaxam rek wax dëgg yàlla ci mbokkam te li muy defal wala mu ko defal jàmbur dina ko defal mbokkam pare
dafa def gis tam waaw. si njàmbaar boobu dégg nañ ay mbokkam di wax que ni maanaam kuy teel a xëy la te kuy guddee tëdd la. waaw loolu am na. loolu am na bëggul dara dëgg yàlla lépp lu mu am rek liggéey moo ko may dina teel a xëy dina guddee wàcc te newul kuy foluwul doxul dara ci caaxaan Khady Diop ku am respect la man de ku ma jox cër la cër bu mu jox sama yaay dëgg yàlla bu ma waxee dëgg moom la ma jox waaw lu muy def dina ma ci jiital dina ma laaj te wax dëgg yàlla ku baax la. tey jii booñ doon wax li mu gën a bëgg lan lay doon. Khady Diop li mu gën a bëgg Khady Diop li mu gën a bëgg mooy doom waxuma doom yi ba xam de mais suñuy doom bëgg na doomam de mais dafa bëgg doom dafa bëgg doomu aadama. waaw loolu moom xam naa ko ci moom. macha allah bëgg doomu aadama la moom. te ko respecté doomu aadama te ko fonk la waaw. macha allah loolu moom xam naa ko ci moom ku yaru la ndamit ku am diine ku am lislaam ku nangoo jaam suñu borom. Khady Diop moom li ma koy dégg mooy dama koy gën a ñaanal rek waaw di ko bàyyi suñu borom lu mu mën rek yàlla na man lu ko raw dina gën a góorgóorlu rek lépp dina baax incha allah waaw lépp mi nii dina baax lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal kawe njortam. voilà ak Khady Diop ginnaaw bi ñu seetaanee suñu élément pare mu mel ni ki ñu jëloon léegi nii muy wax ci reportage bi sa mag la mu yéen a bokk ndey ak baay ban relation ngeen am yéen ñaar. xanaa relation bu baax rek. ndax li mu wax ci mbaaxam bi mu la ko wax ci sama mbaax ndax man ñoom samay mag la tamit mu téye ma téye suñu yaay téye ñu ñëpp lu ñu neex lañ koy wax lu ñu neex lañ koy def waaw lu ñu neex daal neex na ko tamit lu mu bëgg tamit bëgg nañ ko ndax tamit mag ju baax la mag ju respecté nit la daal ndax li mu wax ni ci man ci moom la nekkul ci man kon ñoom ñoo baax rek ñoo ma yaakaar ndax man damay dem liggéey bàyyi leen sama doom ñoom ñoo ci gën tey bi bool taxawoon tey ni ma dama lay yóbbu tey nga tukki ñeme naa leen bàyyi sama doom ndax ma su ma fa nekkoon nga ne ni sama doom ñoo fa te ñoom ñoo ma gën a mën a téye te sama doom wax dëgg fa ne yàlla man la ñu jàmm ñu tamit ñun yëpp di nuyu ak passage jëkkëram tamit ak taawam bu ñuy wax laajee man ko di ko wax jàmm. macha allah gis nañu témoignage bi nga def ci sama ji gis nañ sax ba tey boo waxee danga naan sama famille sama yaay samay doom Khady Diop dafa mel ni famille mooy priorité. muy loo mënti am amoo sa famille rek amoo dara. nit mooy mënti am sa famille. booy ñàkk sa famille booy wéet sa famille. booy dem sa famille. ndax famille amul si kenn ko gën a rek ci kaw suuf boo bàyyee sa famille dem ànd ak famille bu la famille jàppale bàyyi sa mbokk doon la gis sànq la ba nga say dugal la ci biir kon la ànd la. sa digganteeg sa yaay. sama yaay moom dara sama yaay ndax yaay ju baax la. yaay ju baax la yaay ju jàmbaare ci doom. yaay ju bëgg doom ba doom di bu dof lu tuuti nag sama yaay def maa dara ndax sama yaay def ñu jël def ñu ci yoonu si laa tam sax dina yar ñu fu ñu war a yaree loolu naam sama papa laa ko ne rek mais yooyu ñu benn ñoom papa ndax boo waxee dana ni yaay jërim leen seen bàyyi def maa bàyyi yem ñoom dénk mu leen kon duma bàyyi kenn mu leen yaray wala di ma te taw xalal ngir na kon sama yaay dañ koy ñaanal yàlla ko defal mu suuf sama papa macha allah est-ce que tey jii sa papa desu waatoon di nga defaraat sa tool parce que toog naa toog ma fi bàyyi ba pare lam ma yare woon avant moo dem moom laa toogee ba léegi ba tey jii moom laa toogee sama papa liggéey rek na xam ci liggéey dañu yar ci liggéey dañuy dem dañuy toog fi ñu toog ba benn heure bu ñu neexee buñ demee daara sax dañ naan géewe jot na weer ba taaja na dañuy ñaan di paas ñun ñëpp noonu la leen yare waaw noonu lañu yare lépp ci heure lañu yaral moom ci julli ci yëpp ndax moom daan jiite heure julli timis moom ko daan jiite ndax la daan tey bu fajar bi tey tamit dinañu yee ñun ñëpp ma koy ñaanal yàlla fa mu nekk yàlla ko gën a fi mu jóge yàlla ko yàlla xaar àddina ginnaaw bi ñu génnee ci sa vie tuuti ñu dellusiwaat ba tey ci métier bi ginnaaw bi nga xamante ne si jóge nañ foofu ba tey ñu duggaat ci métier bi jigéenu jàmbaar ñu gën a xuus ci thème bi Khady Diop lan moo la poussé nga dugg ci commerce ak kañ nga ko commencé. commerce moom su ma wax man maa ngi commencé liggéey en 2003. 2003 waaw ndax man sama yaay yor
sama kii moom ma yor sama mag so doom baay moom ma yor saya de ñu ko ñëwee tamit di ko defar ma yor bon tamit ma ñëwee damay bon tamit bon ma koy ñaanal yàlla moom nekk bon tamit yàlla defal ñu si dërëm sax ñu commencé 2003 liggéey dem bi def li daan di jànko nekk femme de ménage macha allah kon jaar na foofu noonu jaar naa foofu kon da nga yàgg doon femme battante ndaxte koo xamante ne si da nga commencé di dem di def di nga xam ne liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey di jànku ñi nga xam ñu nuyu de passage yi nga xamante ne si ñoo si nekk ñoo nga xamante ay femme battante lañ ñoom dinañ leen dara suñu plateau bi bi nga nekkee foofu moom lan nga fa daan dund loo xamante ne si daf la daan gën a yokk jom parce que man maa ngi doon liggéeyal maire bi ñuy wax Maysa Gueye bu di mag ci Kinéla moom laa doon liggéey moom nga daan liggéey waaw borom këram ñu ko wax Pa Abdou Karim mu nekkoon tamit kilifa bu baax kilifa bu dal kilifa bu diin macha allah ndax ni mu jàppee doomam doomu la lay jàppee ni mu yaree doomam la lay yaree foofu tamit mu fa doon liggéey maire bi tamit jàmmale woon ma comme doomam bi nga xam ne tamit moom tamit doomam boo xam ne si comme bu ko jur ci biiram ndax buy xotti daf may xotti waa macha allah maire bu ma jàppale tamit maire boo xam ne kooku dara nit wax mais Maysa Gueye ma koy nuyu bu baax ma waa kër yëpp tamit macha allah bi nga jógee ca foofu noonu après bi ma jógee foofu liggéey fa damaa demaat Dakar liggéeyee war naa fa mais foofu moom 15 jours laa fa am ndax xaw ma génne da nga def bi nga demee Dakar nga continué di def ba tey liggéey bi nga xamante ne si mooy ménage ménage bi ménage voilà moom laa fa continué tamit nga daal di am fa 15 jours ma dem fa wala fa 15 jours ndax dama faa dem di jooy rek jooy meer na jooy rek sama papa boobu yàlla na ko yàlla ni ngi dund ba muy dem yëgul woon ni maa ngi dem dafa wàcc rek sama yaay déggul ndax moom kër gi bu wàccee kenn ku nekk sa baat lay toog ci biir néegam di xaar mu dugg d'accord di xool ndax yéen di surveiller ndax yéen a ngi ci kër gi waaw ndax ñun noppiwuñu daal ñun moom boo duggee suñu kër non stress lañu dul noppiwu macha allah mu toog déggul ñu xëy suba ni faatu ale xale mu ne ko xam ne daa demoon Dakar mu ne ko faatu ba muy liggéey yëmbale sax tàggu woo ma ba muy dem fii liggéeyaat Dakar yow faatu xanaa déggu ñi ngi violé ak ñi ngi rey seen kër sama doom na ñëwaat ci nu mu gën a gaawee man tamit 15 jours ba jot ma def ko am seew ma jaare fa ñibbi toog te xaw ma génn boobu woo ma ba sonn xadi ñëwal yow dangaa ko rek dangaa def ni ma ne ko merci mère maa bàyyi daal ci lu génn est-ce que weer mun maa nga ko may daal di daw après ça foofu ne bu mu fa jógee moom alhamdulilah macha allah. nga daal di xool nag daal ne man nag li may def nii il faut que ma am sama métier bopp pour ma am sama liberté. waaw après nag loolu si la toogee di jàppale sama yaay après sama mag bi tamit ay da yoroon place te mu am jëkkër diggante bi ma jël place bi nag nekk di jaay ndékki sama jaay ndékki boobu nag macha allah moom mu doon tey ni ma mel. macha allah ci jaay ndékki ñaata at nga ci def. jaay ndékki booy xool maa ngi ci dugg en 2007. 2007 nga commencé woon di jaay ndékki. waaw maa ngi dugg ci jaay ndékki 2007. 2016 bi may am jëkkër. xale de kon 2007 2016 am jëkkër moo tax nga bàyyi woon sa métier. waaw loolu la ma bàyyi sama métier mais année à 100% laa ko bàyyi suma ayee damay ñëw daal damay ñëw jaay ba 11h ma delluwaat sama liggéey. kon da nga bi nga duggee ci mariage bi da nga boole woon mariage bi ak liggéey bi. d'accord di boo ayewul dem daal di jaay sa kii. léegi suma ayewul daal dem jaay suma ayee wàcc fa sama ñaari rakk bu baax ci man muy aada ak ñi déngal ma ko lool sax su ma nee fii dañu yem foofu la ñuy yem buñ jaayee wàcc dencal ma sama xaalis ba ñu verse ko sama xaalis. ndax loolu yomb na mariage ak métier. mariage ak métier mu yombul de xanaa yaa organisé wu rek nag. defaraat sa toogaay bu baax. taxal ni moom lu dul sëy ko gën ndax sëy moo nekk jaamu yàlla. ak passage di ko gën a màgg ci kaw suuf. mais boobu noo ko daan dundee soo waree xëy bàyyi sa jëkkër ci lal bi xam nga ku ne xam ne yaay ndékki da ngay teel a xëy. pour mën a nga war a bàyyi sa jëkkër war koo defaral ndékki bàyyi dem kii nan la daan comprendre nan nga ko daan dundee. parce que dafa maa fekkoon ci sama métier. d'accord. dafa maa fekkoon ci sama métier te man tamit am plus boo may bëgg man xaw ma droit bëgg tamit naan sama métier mooy bëggante. boo ci àndee man baax na boo ci ànd ak man. mu bàyyi la nga xool nañuy def daal. ba yàlla defal ma la ne. sa métier bi mooy période ci yow. yàlla def ma tamit ñu tamit bàyyi ma sama métier muy xëy wàcc normal. di dem di ñëw liggéey musuma tere benn ñu tamit sama liggéey ko xëy incha allah ba
yàlla def lay gën. waaw ba yàlla def li ngeen maa ngi moom tamit ñu séparé wu. teew ma delluwaat ci sama liggéey gën a góorgóorlu gën a yeewaat sama gën a defaruwaat bu baax. nekkaat tamit si sama métier ci laa commencé jaay ay yére ndax moom moo ma njëkk a dugal ci jaay jàllaa bi. d'accord moo la ci dugal. waaw foofu il faut que tamit ma wax ko. ndax man moomu boolee Amadou Fafana. incha allah moom may jaay ay jàllaa bi may ñëw di jaay jàllaa bi. loolu yëpp ci biir mariage bi la woon. yooyu yëpp ñu ci biir mariage bi. boole ma kooku di ma jàppale may jaay wax dëgg fa neex yàlla. waaw moom tamit ma koy nuyu en passage. di ko wax tamit jaajëf ci métier boobu ma defal ñu tamit. di koy wax tamit mu jabaram lii ni nekk tamit yàlla defal ko si jàmm ak tey si. am ci lu kawe njort. amiin amiin. léegi li nga xamante bi nga jógee foofu noonu bu ko defee émission bi neex na loolu mais xam naa dañ koy tënk rek gaaw parce que ñu ngi signalé ne heure bi li ci des bareetul. bi nga jógee foofu noonu ci nga continuer di jaay ba nekk fi nga nekk moom jàmbaar googu noonu ak gëm-gëm boobu moo la andi tey jii fi nga toll ba tey jii nii macha allah. noo koy dundee. boobu mbégte. boobu mbégte moom moo koy dund tamit ci tamit wax tamit daal ñi ma jàppale dëgg. muy samay mag. ak samay rakk. ma antoon suñu bàyyi fa sama doom muy dem. loolu tamit muy sama goro yaay. Ndey Jóob suñu goro suñu rakk. suñu lépp. ndax Ndey Jóob borom baax la. li jafe ci gu jabaat moom la def ndax mënoon nañu bokk nañ rek. Ndey Jóob di def yoo xam ne nii mooy loolu doo comprendre mais nday moo gën ci suñuy doom su ma amee fitu jug fajar dem wuti bagage bàyyi Ndey Jóob ak sama doom. Ndey Jóob moo ma may loolu. moo ñëw mu téye ma téye sama doom. jàppale sama doom. kon kooku tamit ma koy wax jaajëf. dina gërëmee ñi nga xamante ne si ñoom ñi nga war a gërëm nan ngay conseil ñi nga xamante ne si nii jigéen ñi nga xamante ne dañuy toog amuñu métier xëy ñu def dara daal lu dul femme ménage kese ak jigéen ñi nga xamante ne si nii ñu ngi seen sëy amuñu métier ba ci tamit góor ñi nga xamante ne si dañuy tere seen jabar pour ñuy xëy di liggéey lan nga leen di wax. jabar boo xam ne moom danga koy tere muy liggéey. góor day tere jabaram moom muy liggéey. bu fekkee dafa mën a jabaram à 100%. dana ko koo jox. mu jabaram toog te seetal ko te déggal ko. man loolu laay conseillé. ndax loolu man damay toog. mais même boo mënee sa jabar à 100%. parce que tamit may nit ki jëm jàngal ko ni ñuy nattee gën ndax ëllëg du añ du reer waaye mat a sédd la. non loolu dëgg la. mais sëy moo lépp te ki la takk moo la moom. ki la takk moo la moom kon fu mu ne la yam fa. boo fa yemee xaar fa yàlla. yàlla dina la fa mos a fekk. mais ñi nga xamante ne sax am na jëkkër te xëy ñu continue dañuy xëy rek di toog di xaar góor. kooku de moom macha allah dañ koy dégg. iñaan nag dina la yomb lool. xarit jóg woon la gannaaw nga ni càggal dina la yomb lool. su ma solee bu ma rafet nga ni moo fu mu ko ñëwee. te pourtant boo defoon ne xarit jóg ak ngay am wala nga romb wër sa ko xarit jóg sax. di nga am ba pare sa njort. toog muy ñëpp ci bokk yam képp kuy jeune am sa ñaari loxo sa ñaari tànk yàlla may la ñaari bët. boo xëyee suba même bu dee jaay ndox sax dee ko def man mii waale ma teel taal. sama xarit boobu. tukulóor boobu. lekkul dara bàyyi ma. taal Seydi. maa ngi koy ñaanal mu famille yëpp. ak awataal. ndax ñun ay jigéen ñi jàmbaar lañ su may lim te lim moom ma teel. yaakaar naa limu ma dara. di nuyu waale Awa Ndiaye mi nga xam ne fu mu gis commande dama koy indi. boo dugalee essai Awa Ndiaye dama koy jaay mu ni sama rakk da koy jaay. comme ça que li nga wax rek. dañuy gis essai de moom may waxaale Awa Ndiaye. tamit loolu la ngay defal wax dëgg fa neex yàlla Awa Ndiaye sama mag ju baax jooju dégg na fu bu yaaw. moom loolu lay def. fu mu gis lii xadisa te ma wut lii ñëw jaay ma. lu mu seen xool. lu mu mënti ma xool. su ma indee li ne day jënd bu bëggee ko bëggul même bu ko jënd di maye sa Awa dina ko jënd. macha allah ku ma jàppale la. ku ma jàppale la. ma tey ci conseil. tamit may wax tamit ku ñu roy tamit ma naan la royal waa Njóobeen. dañuy teel a xëy di guddee wàcc. ñun waa Njóobeen ñun ñëpp loolu la ñu xamee. ba xale góor yi di tournal bu ñuy tooñ dañ naan doomu Baye Daouda Diop ku joxe gàddu musa mus dem. man de macha allah mënoon nañoo wër tali bi di jaay suñu bopp. wala ñuy wër di ñaanaatu. dëgg la jigéen jàmbaar ba tey la. moo tax may wax tamit képp xale bu jigéen bu toog. amoo métier. demal nga jaayee ji bul xeeb benn métier ndax yaa ngi son métier. dëgg la xale bu jigéen bu toog rek. demal nga jaayee ji rawatina ndaw. muy góor muy jigéen. mën a lël sa bopp bala ñu laa mën a.
ndimbal da cee fekk la xoy borom ak fu réew mi toll ak fi réew mi lu ne lu internet yi nga xam moo yóbbu nit ñi loo gis bëgg ko boo ci amul xale bu jigéen bi ci toll te amoo métier wala ba wutaloo sa bopp lay turlasi bu yaakaar ko si góor ñi yaakaar naa dina ñaar ah di nga jeex a jox sa ndey ay teraanga ci góor ñi moom dañ lay may fukk may juróomeel ba yaa koy liggéey ba juróom koy liggéey te jamono bi lu tax mu gën a danger jigéen ñu bëri dañoo slogan bu gën a kii mooy dañu jàpp ne jigéen góor rek moo war a tekki moo war a teral te pourtant jigéen ci la bu jigéen sax moom war a mën a gën a góorgóorlu ndax jigéen lu yàq yaram dafa yomb torop may conseiller jigéen ñëpp nañ jóg liggéey bu liggéeyul perte la macha allah gis nga comme ni nga ko waxee na jigéen ñëpp jóg liggéey doon ay jàmbaar ci seen bopp jéem a teral seen bopp teral seeni waajur teral laale seeni borom kër ak ku ci yàlla boole ci wërsëg bi ndax ku liggéeyul perte la tey ñu jox suñu invité bi mu tàggatoo comme que émission bi jeex na macha allah ñu tàggatoo gërëm ñu war a gërëm may gërëm ci jiital ci ñu gërëm bi sama yaay ba léegi moom laay jiital ci nuyu bi ak ci gërëm bi yëpp dafa wax moom lu mu dund rek doy ndax dundam daa am njariñ jabootu jàmb sa da koo bëgg kon sama yaay maa ngi lay ñaanal ku la bay atuma ca kaw lax naa maa ngi koy ñaanal gudd fan lool yàlla may ñu sutura ko sax dàkk bañ koy weer ak weer yi di gërëm sama mag yi di gërëm sama rakk yëpp tamit maa leen koy gërëm di gërëm tamit suñu Cheikh Diop kooku rakk la ci man mooy borom këru Ndey Diop bi ma tàgg léegi yàlla na ko yàlla dooli jàmm ak sutura yàlla na ko yàlla bàyyi place sama muy jëm ak Amane Diop mi nga xam ne moom mooy taaw kër gi yëpp maa ngi leen nuyu ñoom Fat Mbacke am si bi nuyu sama doomi xool muy Fat Faye ak nuyu madame Ndiaye Assane Ndiaye ma koy wax ngan gi loolu yàlla na gën a neex loolu te yàlla na gën a yaat di nuyu tamit sama mbokk yëpp nuyu tamit waa Sicap Mbao loolu ak awal Diop moom koy nuyu bu baax na dañ maa jàppale waaw ak Xaasim Diop tamit maa ngi koy nuyu ndax moom mu njëkk a yóbbu Dakar dégg li ñu ko dañ dem mu may wërloo Dakar naan ma fii mooy fii mooy fii ma nga jël di ko def lu ne sañse bi yaa ci jaar sañse bi moom maa ci jaar Xadi Diop la moo def noonu Xadi Diop yaayu mama jaxu ku bëgg ci sañse bi koy jaar xanaa jaaraat ci Xadi Diop rek waaw numéro téléphone bi moom 78 396 10 63 ak yoo mënti bëgg ak boo mënti bëgg tey 77 noonu 76 76 387 10 387 11 63 63 macha allah numéro yaay noonu ñoo ko déggandoo yi mu sol ak yeneen ku ci bëgg rek mën nga koo contacter ci numéro yooyu noonu maa ngi nuyu sama xarit yëpp ñu ma dégg ñu ma déggul ñëpp ma xamal ne Xadi Diop kenn ku nekk fa nga toog jox na la sa place jox la sa wàccuwaay jox la loxo maa ngi nuyu sama xarit ko xool sama yëfi bopp muy Cheikh Diaw maa ngi koy nuyu bu baax moom madame Diaw tamit maa ngi leen nuyu ak passage bu baax a baax maa ngi nuyu tamit Sidi Diop xaritu xol maa ngi koy nuyu bu baax. ñu ko defee nag ñuy jaajëfal ñi nga xamante ne si nii ñoo jaar ci sañsa bi macha allah ak ki nga xamante ne mooy Amina Boutique moo jaar ci dàll yi di jaajëfal sama yaay jigéenu jàmbaar jooju nga xam day teel a xëy di guddee wàcc di jaajëfal sama papa moom mi nga xamante ne si lépp loo xamante ne si rek mi ngi koy daw di ko son rek pour ñun ñoo tax lekkul bàyyi ñu naanul bàyyi ñu solowul bàyyi ñu gay moolum gi yàlla sa jaamu yàgg di ñaanal sama famille yëpp samay xarit samay àndandoo man nga xam ne macha allah ay jigéenu jàmbaar rek laa xamanteel di jaajëfal ñëpp bu ko defee ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen émission ak beneen jigéenu jàmbaar Universel Vision macha allah. Universel Vision. V Universel